dañ ne sëriñ ñeent la salikul mujarrad ak salikul majzub ak wasabul mujarrad ak al majzubu salik waxtaan naa ko ay yoon salikul mujarrad mooy sëriñ bi nga xam ne dafa jàng ba dajal xam-xam yi xam li ci téere yi kooku mooy salikul mujarrad salikul majzub al majzubul mujarrad ak majzubul salik ñoo ci def ñoo ñett ñi ci def benn bi mooy al majzubul mujarrad mooy ki nga xam ne bi muy judd dafa juddoo wilaaya juddoo xol bu leer koo xam ne leer yàlla nga ca fees del bu ñaanee suñu borom nangu lu mu ittewoo suñu borom def ko lu ko la ma lor wala nga nar koo yàqal suñu borom fonk loola ku mu xeexal wala mu bëre yow suñu borom faral ko waaye jaarul ci yoon liggéey kooku mooy al majzubul mujarrad al majzubul mujarrad mooy dex kenn du ko raw waaye am na fu mu tàmbalee ak fu mu yem salikul majzub tegu ci salikul majzub mooy ki jàng ba xam li ci téere yi mu soobu ci yoonu tasawuf di liggéey ba suñu borom fatxu ko mu am al fatxul akbar di digle di tere mën a lore mën a jëriñe mën a rammu mën a àggale nit ci boromam xam yoonu yàlla jaar fa ba xam pakk yi xam lëndëm yi xam kàmb yi xam ndog yi mën ca jaarale nit ba àggale ko ci boromam kooku mooy as-salikul majzub nga xam ne nag mooy sëriñ sëpp mooy al majzubu salik mooy ki nga xam ne mu ganee àdduna la suñu borom matal léppam amul dara lu ba noppi mu denc loolu fële soobu yoonu tasawuf liggéeyati ba am ngërëmal boromam kooku mooy ki nga xam ne moo yeyoo kun fa yakun mooy ki nga xam ne bu kilifa yi dajee ba daje mooy seen kilifa mooy seen njiit ñooñu tànn nañ ci ñeent ñu ci leen ñooy arkaanul wilaayatil uzma ci jamono yooya arkaanul wilaayatil uzma kenn ku ci nekk ci ñoom kéemtaan yi nga feesale jamono du loo jublu woon aw melo la tax nit yàlla mënu koo guddal mu gàttal boppam yàlla mënu koo réel mu tuutal boppam yàlla mënu koo sewalit mu réel boppam bu li mbindeef yoo xam ne dañoo doy waar ba nga xam ne seen siira maanaam seen jaar-jaar yépp jaar-jaar yi ñu jaar ñoom doo nga ci mas a mën a jaar keneen mosu ci mën a jaar te jaar-jaar yépp di ay xew-xew yoo xam ne benn boo ci seet da ngay jaawale ndax kii ana ku dox digganteem ak yàlla ana fooy taxaw tudd nañ Cheikh Abdul Qadir Jilani tudd Cheikh Ibrahima Dasuqi tudd Cheikh Ahmadul Badawi tudd Cheikh Ahmadul Rafaayi Cheikh Ahmadul Rafaayi moomu nee na dafa toroxlu ndax dafa fekk bunti yàlla yépp gaa ñi ràng ko ba fees mu ne dafa bëgg a fekk bunt bu kenn mësul a jaar mu jaar te mu jaar ci buntu toroxlu di toroxlu ba suñu borom yëkkati ko ba asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar mëtu ko teqal ma ab taalibam bis ne ko xanaa yow yaay xutbu bi mu ne ko nazzih cheikhaka anil xutbiyati mu ne ko xanaa yaay xaw mu ne ko nazzih cheikhaka anil xawsiyati sa sëriñ bi bu ko yemaleeg ay xutboo ki xaw soog yooyu weesu na loolu Cheikh Ibrahima Dasuqi moom it li mu wax ne ci juróom-ñaari atam la tàmbalee yër lawxul mahfuz ci juróom-ñetti atam la xam mbooti asamaan yépp ci fukki atam ak benn la wees sidratul muntaha wëndeelu ci malakut xotti talsamu sab'ul masaani fekk ci xaraf boo xam ne nit ak jinne yépp gëlëm nañ ci suñu borom xamal ko mu yëkkati loxoom ne wees naa sidratul muntaha te borom xam-xam yi nee ñu mbindeef du ko weesu du yonent du waliyu du xutbu du malaaka du lenn lu koy weesu man weesu naa ko bàyyi bëri bi mas nañuy waxtaan ba mu àgg foofu mu ne ma ba ma ko waxee Cheikh dafa ne ma xanaa man gis naa mu xar rek Cheikh Ibrahima Dasuqi moom ci arkaanu wilaayatul uzma la
si Abdul Qadir Jilani sax lu ma ko waxtaane xam ngeen ko yéen ñëpp si Ahmadu Badawi moom itam bu ñu wax fi ay karaamaam da nga naan mooy yonent bi ñooñ ñooy arkaanu wilaayati Usmaan